maqaama bu ñaareel bi mooy xulwaan xakkaa nettalin alxaaris ibnu hamaam xaala mu ne man kaliftu soppoon naa kañ mus mii tot depuis ñu dindee ani ci man attama imu gàllaaj yi wa nii tot bii ñu laxasal ma alxama imu kaala yi aaday arab mooy bu nenn juddoo dañ koy takkal ay gàllaaj pour yàlla musal ko ci seytaane yi bu dee ma nekk waxambaane ñu dindi gàllaaj yi laxasal ko kaala jox ko jaasi nekk nag léegi ci kàttanu yàlla yaay aar sa bopp booba daal bëggoon na ba an ax samay dugg maanal adabi ci place xam-xam yi wa undee may loofal nga dawal gilam ba mu loof ili pour dem ci place xam-xam yi rikaaba talab gileemu sàkku xam-xam waxin le li leqi ngir naa takkaayoo minhu ci xam-xam bi ma caq boo xam ni yakun day nekk zinata lii di sama sañse baynal anam ci diggante mbindeef yi ndaxte kat dañoo wax ni zinatu nisa'i az-zahab jigéen taaram sañseem mooy or wurus or waaye wa zinatu rijal al adab góor bu bëggee rafet ne day sañse xam-xam kese ko mën a rafetal mais du ay takkaay ma bëggoon nag takkaayu xam-xam boobu man tam wa mus nata mu nekk xiin indal oami jamonoy mar ma am lu ma naan waxin la wa kunti nekkoon naa li farti lëhëji ngir jéggi dayo cofeel gu ma am ci lan bi ixtibaas yi pour niitoo xam-xam bëggoon naa fu ma teg sama tànk rek xam fan la wa tamit ak xememte fi bu ma amoon fii tax xam mu si libaas yi ci mbubboo koddaayu xam-xam mbubboo ko te muy dëgg u baaxis tax daanaa gëstu ku la man képp koo xam ne yàlla bari na xam-xam wax xal ak ku néewle xam-xam wa astasni ma dan sàkkoon nandaluloo alwob la waame mooy taw bu bari wa tall ak wicci-wiccal taw bu néew waxin la wa ataalalu ma daan dunde yaakaar bi asa ak laal amaana xëy na dana am amaana dana am rek fala ma xalaltu ba ma wàccee xulwaana dëkk mu ña xulwaan waxat balootu fekk nattu naa al ixwaana mbokk yi ma fa fekk wa sabartu ma testé al awsaani niveau yi kenn ku ne ma xam sa niveau wa xabartu ma xam maa saana la ca ñaaw wa zaan ak la ca rafet alfaytu laa fekk bi xa ca dëkk ba aba zeydin boobee a sërooj yi boobu dëkkoon sërooj yeta xalla bu ma ngay wëlbatiku fii xawaalibil intisaabi ci machine moolukaayu askan waxin la askan mu ne askan bu ne mu ne ca la bokk wa yaxbitu muy tëñëx de lambatu fi asaalibil iktisaabi ca façon faggu alal tey ma ngi ci maçon ba tey ma ngi ci menuisier ba tey ma ngi ci dégg ne ne commerce ba loolu ne lay liggéey fa yedde yi muy woote taarat léeg-léeg ne ana xom naka moom min ali saasaan ci buuri kisra yi nee na foofu la bokk wa yaxtasi muy askanu maratan léeg-léeg ila aqyaali gassaan ci dameeli gassaan mooy buur yi yoroon saam moo ne foofu la bokk wa yabarusu muy feeñ tawran léeg-léeg fi shiaari shuara yi ci biir woykat yi nee na moom poète bu mag la wa yalbasu muy woddoo xinan léeg-léeg kibral kubara yi ngandaayu kilifa yi nee na moom kilifa la ministère la dafay ñëw wala sëriñ bu mag la dafay ñëw vacances dafay ñëw gane si loolu daal wax na ko bay da annahu xaaris neen teewul nag moom teewul ma atal la wu ne xaali yi ànd ak soppi ko melokaanam tey mu ne nii la mel ëllëg mu ne nee la wata bayi na mu xaali yi ak bérug ay neenam parce que loolu lépp kenn nit mënu ko nekk neexul ba neexul waaye teewul attention yetta xalaa mi ngi takaayo woon bi rawaan ci taaru xam-xam day rafetal nit wa riwaayat ak nettali lu ne xam na ko mën na ko nettali te muy noona wa mu daaraatan xam-xamu moral kenn ko ne mën na wax ak mën na nekk ak yow composé ak yow wa diraayatin ak xam-xamu téere loo ko jox mu firil la ko wa balaaxatin ak balaaxa raiatin bu yéeme wa badiatin ak oralu mu taawiat bu ko nangoo topp buy wax du xool kayit wa adabin ak xam-xam bariatin yu raw xam-xam yi ñuy jàng fii ci réew mi wa xadamin ak ndëggu tànk fariatin bu yëg ci kaw li alamil ulumi ci kaw montagne xam-xam yi fa kaana nekk na moom abu zeydin nekkoon na di ko xam ni kaana de rafalism na sab xabar mais dañoo effacé xabar bi indi
xam nga lu tax parce que xabar bi mawsul la woon ñu indi silas mawsul ma rek fa kaana nekk na moom Abu Zaydin nabunahu mu dellu ci Abu Zaydin allazi di koo xam ne ñu effacé nekk di koo xam ne yëlbasu lañu ko daan nëbbal ala ilaati ay ayibam silas mawsul maa ngi noonu lu tax ñu koy nëbbal ayibam li maxaasini alaati yi ngir rafeti jumtukaayam ci xam-xam rafet na bëgguñu ko ñàkk moo tax ñu koy suturaal kenn bëggul ko naqari fii na tey ñu far effacé kaana baak ismu baak xabar ba yépp nga ne wa yus ba ñu daan dëngalu ila ru'yat yi pour gis ko wa kaana nekkoon na Abu Zaydin alisi di koo xam ne yus ba dañ daan dëngalu ñu effacé lépp xam nga mbooloo bu ndee seetaan kenn kon da ngay dëngalu bañ ci sa kanam yàqal la wax dañ daan dëngalu nii wengalu ila ru'yati pour gis ko lu tax li saati riwaayati ngir yaatu nettilem ba lu ne lay nettali ci xam-xam wa yurghabu ca kanam dañ daan sib an mu'aradati kontorante ak moom kontor ko lu tax li xilaabati aaridati ngir gaaw tontam ba kontor ba la tonte nga am gàcce xelam soriwu ko wuy safu dañ daan d'accord bi muraadihi ci nammeelam lépp lu mu namm lu tax li uzubati iraadi ngir neexug rootalam ay bala rootale xam-xam ba sottil la moo tax man fa'altu ma daal di jafandu man xaaris bi ahdaabi ci ay mbiccam waxin la li xasaisi aadaabihi ngir jagleeli xam-xamam ya wa naafa sama jongante xëcc bu ma kenn gañee fii mu saafaati ci xaritonte ak moom ñu baree ko bëggoon lu tax li nafa isi sifaatihi ngir way selli jikkoom ya tax ma ni man fu konti nekkoon naa ajol di xoos ba mu set du am benn taas lan xuma mi samay problème bii ci Abu Zaydin waaye te li ma daan feeñ zamani sama jamono talxal waji di ko leer kanam maa ngi ci mbégte multami addiya muy aji melxati ci ak leer ara gisoon naa ne xurbaxoo jege ko xurba jaamu yàlla la wa maghnaahu gisoon naa ne wàcc waayam fu mu dal xunyatan koom la gisoon naa encore ne ru'yatu gis ko kese riyan nandal la naataange la gisoon naa ne maxyaahu dund Abu Zaydin xayaa taw la taw lii pour man wala bis naa ñu sax maag moom ala zalika ci loolu bu raxatun ab diir yoon su uli mu may sosal ko la yemen bés bu ne nushatun mbégte waaye dara muy jañ an qalbi sama xol subhatan lënt lu ma xamul laaj ko mu leeralal ma ñu dund ci loolu ila an jadahat bayaan lay waxee ila an jadahat la ba jaxaseel ko yadul imlaax loxol ñàkk moo ko jaxaseel kaasal faraxi kaasu teqali ko bayaan lay waxee wa aghrahu daal koy xiirtal adamal xuraaq ñàkk seeñu yàpp moo ko xiirtal bi tatliqil iraq ca fase jabaram jii di iraq wala fasdatu daal koy sànni maawisul irfaqi ñàkk ndimbal ila mafawisul afaqi yóbbu ko ci yeneen mandinge yeneen gox yu dul iraq kon déplacement am na wanas moo daal koy nos xufuuxu raayatul ixfaax firfiri raayay échec raaya bu dee firfiri weñ wi ca tog da lay sànniwaale loolu moo ko sànni fii silk rifaax ci kordu àndandoo yu tukki mu bokk ca fa saxasa tax mu daas xiraara azmati jaasi dogoom li rexlati pour tukki wa zaana mu laxas dem yaxtaat du amat alxalba sama xol bi azmati ci birlongam moo wax ni fama raaxani yéematuma man laaxani ku dajawaat ak man raaxani laqiya la woon jinaas may nañ la nga ne raaxa soppi fiil bii di naaxas nga soppi ko ajwaf au lieu que laqiya nga ne laaxa laaxani fama raaxani yéematuma man laaxani ku dajawaat ak man baada bu'dihi ginnaaw soreem ba mu demee wala saaxani deful ci man nameel a sawxu mooy nameel kan man koo xam ne saaxani màngaat na ma li wasaali pour jokkoog moom bu demee duma ko namm ngir Abu Zaydin wala laaxali feeñootuma ci sama jamono nit du ndend buñ koy tëkkaleel li fadli ngir ngëneelam mus na da dip mu fañee dem wala zo xilaalin du jàggat borom xarito boo xam ne xaasa laq na misli xilaalihi lu mel ni jikko mi moom Abu Zaydin wastasara mu daal di nëbbu ani ci man xiinan ay jamono xaw ma
xamaluma ko dara laa arifu lahu xamaluma ko arinan benn gol waxin la gol gaynde moo cee dëkk waaye la bëgg a wax wala ajudu awma mubinan kenn ku ma leeralal anhu ay affaire am léegi nag fa la maa ubtu ba ñibbisee min xurbati jóge bitim réew sama étranger illa man biti soxbati ñëw ci sama saxawaayu giir di Basra xadartu laa teewe daara kutubiha bibliothèque ku dem liir téere yu am njariñ ñoo fa nekk booy dem bàyyi ko fa waaye mën nañ fa jële xam-xam fa laa dem allati bibliothèque ba nga xam ne xée moom muntadal mutaaddibiina mooy penc boroom xam-xam yi wa multaxal xaatiniina mooy dajekaayu citoyen yi minhum ci ñoom wala mutaxarribin ak étranger yi ba ma toogee noonu rek fa daxala dugg si zoolay yetin benn boroom sikkim kasatin bu sëq wa hëy atin mi nga am benn forme rasatin bu rap fa sall mu daal di nuyu alal julaas ñi toogoon wa jal su mu toog nag fii oxriyaati naas ca pegg nit ñi sama axas topp mu commencé yób di feeñal maa fi witaa bi la nekk ci gafakaam mooy la mu mokkal mi ngi koy tari mi ngi koy wax ñuy dégg wuy aji bu mu yéem alxaadirina ña fa teew fasli xitaab yi ci fasaaxe waxam ja fa qaala ba yàgg mu wax li man yelihi ka mu dendal ne ko mal kitaabu lazi tanzuru fihi téere bi ngay liir ban la fa qaala waaji ne ko ki diwaanu abi ubada la abi ubada ak bari xam-xam almasudi lahu kadi ko ñu seedeel bil ijaadat ci rafetal borom xam-xam yi d'accord na ni xam-xamam rafet na fa qaala mu ne ko waaw hal asarta lahu est-ce que trouvel nga ko moom abu ubada fii ma lamaxtahu ci li nga jot a gendeeku ndax trouvel nga ko ala badiin benn kéemaan boo xam ne istamlaxtahu xorom lu nga ko neex na ci yow qaala mu ne ko naam bien sûr alors waaw xawluhoo parce que mi ngi wax ni bu muy melal benn jigéen mu nekk annama tabsimu an lu'lu'in munaddadin aw baradin aw aqa ka annama tabsimu dafa mel ni ndaw si day mooñ an lu'lin ba ñu rafet comme wursu ngalam day weex munaddadin bu ñu rangale aw baradin wala ba ñu dafa weex comme neige aw aqa wala tóotóor jàqar ci ndox lay sax dex weex tàll fa innahu waajee wax ba léegi nee na vraiment ab daa indi na kéemaan ci tas wi ci nurale al moo day bari bu ñu dénk fii ci taaru bañ kon ki li ma lii rafet na fa qaala lahu waaji na ko yaa lil ajabi man de jommi naa wali dayatil ardi bi xam-xam sànku na laqad istasmanta yow nee ngaay da ngay jéem a duufal yaa haza za waramin borom neewi yow mi naan waxu abu ubaada bi neex na ak fekk xar mu dee ba am ñetti fan ba neewi tànk bu jóg ci kaw nga naan xar mi moo duuf yéen ñaar yéen yem wana fata ngay upp fii xayri daramin loo xam du masa boy mënoo muusa ko waane ba waxu abu ubaada bi neex mais yow sax yow ay na ant yow nan nga doon def par exemple minal bayt ci benn bayt rek biñ la ko si fentaloon a nadri bu néew aljaami boo xam dafa boole mu sabahaati saxri lu ñuy nurale ci sàkkal yàlla jongama ba mooñ rek daal di sadd moom waaji joor wa an sada mu nafsil fidaaw nafsi sama bakkan alfidaaw def naa ko njot li saxlin ci sàkkal yàlla jongama boo xam ni raaxa yéeme na mab si moom mooñam ga wa zaanoho rafetal bañ yee sonna bu ndoxum bañ jigéen bu dee socc bañ yi day am ndox ree day rafet naa xikk boo xam ne doy na la min sarabin fekkee ndoxum bañ nga soxla bi doy na nga xam ne yeftor day mooñ an lu'lin ba ñu mel ne wursu ngala mooy or blanc noonu lay weexee radbin bu tooy day gën a weexati di nes yi wa an baradi non ba ñu moo gën a weex loolu mi ngeen weex comme neige wa an aqrahin moo gën a weex loolu mi ngi weex comme tóortóoru jàqar wa an talain wala comme tóortóoru tàndarma moo gën a weexati wa an xababin puritu géej digg bëccëg nga seen wàgg yi ñëw na muy weex ba ñu ndaw si moo gën a weex loolu xaaris ne na fasta jaaduhu daal di rafetlu woy bi man xadara ña fa teewoon ñëpp man xadara man bee tax sañ ta wax man xadara ña fa teewoon wastaxlaahu ñu neex lu ko ñoom ñëpp wastaadahu minhu ñu baamtuloo ko wastamlaahu ñu diktilu ko mu wax ñu bindee wastu ila après ñu laaj ko li man hazal baytu kan moom bayit bi kan moo ko taalif waxal xay ndax aji dund la qaa'iluhu ki ko wax aw maytun wala aji dee la fa xaal mu ne ay mulaahi ginnaa ci yàlla ne lala xaqu dëgg a xaqu moo gën a yey an yuttaba ñu topp ko wala sidxu dëggu
xaqiqun lu yelloo la lu yelloo bi hadis tama ñu déglu ko innahu neexul ba neexul waaye bayit bi yaa xam yéen gaa yi li najyikum kii di dayaaleegi yéen musul yow mi 18 nii ci jamono bii mooy man mii maa ko xalaat maa ko way waaye xaala xaaris nee na fakk annal jamaate dafa mel ni mbooloo ma irtabat am nañ sikk sàkk bi azwatihi ci askanela gi ma askanela boppam bayit bi ne moo ko xalaat wa abat ñu lànk ñoom mbooloo ma tasdiqa diawati dëgg la mu woote te nee nañ amul fata wajus mu daal di yëg ma hajasa la yëngatu la jaxasoo fii afkaarim seen xalaat yi mooy ñàkk gëm wa fatna mu daal di comprendre li ma batana la nëbbatu min istinkaarihim seen contre gaa ngi koy contre ca suuf léegi nag wa xaasar mu moytu an yafrat mu saaraan ilayhi bay agsi ci moom zamul ŋàññi luñ koy ŋàññee aw yàlla xaq wala di koy yéeg was mun ayib luñ koy ayibale fa xara mu daal di jàng dànkaafu ne inna ba'da zanni ismun de yenn njorti bakkaar la de suma xaal topp mu ne yaa ruwaatal xaridi yéen ñi solo woy bañ jot ci wa usaatal xawli yéen ñi saafara wax almaridi wax ju feebar inna xulaasatal jawhari sellitu wurusu jawhar wurusu ngalam wu sell tasaru mi ngi feeñ bi sabki buñ ko seggee way dal xaq loxol dëgg tas doo day xotti rida a sakki mbalaanu sikki sakk waxaat xiilata waxoon nañ fi ma xabar ci li passé min zaman ni ci jamono ñu ne indal imtihaan ci examen yukramu la ñuy terale arajulu nit aw yu haani wala ñu doy dal ko alors wa ana maa ngi nii xad aratu génnee na xabi ati li ma dencoon li ixtibaar pour ngeen testé ma wa aratu ma daal di taaj xabi ati xaqibati sama ndab alal ixtibaar pour ngeen joxe ci xalaat ba mu waxee loolu ñemeloo na leen faf tadar daal di gaawantu ahadu man xadar kenn ci ña fa teewoon waxaal ma ne ko man arif mokkal na baytan bayit boo xam ne lam tun saj musifu la rabbu ala min waalihi ci gabareem extension bi kenn mësu ko liggéey bu mel nii wala samaxat mësul tabe xarixat benn xal buy nàcc bi misaal yi taalif bayit bu mel ni ba ma mokkaloon léegi nag fay na asarte boo bëggee ixtilaabal xuloo bi ndax xeli gaay yi fanzam na nga nos ala hasal uslub ci façon bi bu ma waxee continuer ci rythme boobu nga wax man maa mokkaloon waa ji waxoon ni fa am tarat lu'lu an min narjisin wa saxat wardat wa addal alal unaabi bil baradi nee na fa am tara ndaw sa dafa taw ba mu jaaxlee mu taw lu'lu an ronqooñ yu rafet comme wurusu ngalam boli min narjisin mu jóge ci bët bu weex comme gàncaxu narjis wa saxat mu daldi ci arrosé nandal ci wardan lex bu naat comme gàncaxu warde wa add mu daldi matt alal unaa bi baaraam yu gudd comme banti raisin bel baradi ci ba ñuy weex comme nees waaye xaaris nen falam yàkku nekkul illaa kalamhil basar loolu xefa xeppi aw hu wala sax loolu aqar moo gën a jege xefa xeppi xatta an sadd lu dul ne waa ji sadd na woy fa aqar mu tum rankel gaa yi lan la wax nee na sa'altuha hiina zarat demandé naa ci ndaw suusi keroog ba ma seetsee nat wa burqiha li ma demandé mooy mu muuri fulaaram bi alxaani fulaar ba xonq la woon wa idaa sam'i li ma sàkk mooy mu dénk sama nopp at yabal xabar gën jaa neex Noël ban xabaar la ma indil sama doomu bàjjen la woon dama ko wax rek fa zëh-zëhat mu sorel safaxan safax mooy niir yu xonq yooyu bu timis jotee niir yu xonq yooyu ci sow jant la jékki-jékki rek gisaguma ko teggee jotagul man ma jomi ma ne lu xew ndekante du safax bi ma xoolee ndekante musóor gi mu muur musa fulaar gi mu fulaaroo woon moo xonq comme couleur safax ma yaakaar ne safax la woon ba mu ko muuree ba mu ko dindee xassa ndeke dafa muuroon sana xamarin leeru weer niir yi dañoo deñ rek ma gis weer wi ne dang ma ne waaw weer bi heure bii ci sowu jant ma xool ndeke leeraayu kanamu ndaw si la ma daal dama toog ba yàgg rek ma dégg wa saaxat muy rotal lu an ay bolon wursu ngalam boo ko defee ay polom di ko waddal son bi muy amul nu mu neexewul ma déglu bu baax ndeke kàddu ndaw si moo neex comme wursu ngalam bu ñuy rotal ci morom ma ay bolon ma xool fu muy génne mu xaati man muy génne ci benn jaaro bu ron ma xool ndeke gémmiñu ndaw si moo ron comme jaaro
atirin alors mu am parfum bonni waaw ma ni lu xew ndekante xetu ndaw si moo neex fa muy génnee gémmiñ gi moo am xetu parfum bu neex xaar si ne fa xaar daal di gëlëm alxaadiroon mboolem ña fa teewoon li bëdee xët yi ngir oraloom saamu xol kayit waxtar fa ñu reconnaître bi nazahati ak setam ci ni daram set na bu kenn taxal fala ma an sama mu yégee nag istinaasuhum seen wettili ko ga ñuy wettili ko bi kalaamihi ca waxtaanam wa wan sibaabahum ak seen jadd ga ñu jadd fan lañ jëm ila shi'bi ikramihi jëm ci ñallu teral ko yoon bu ndaw pour teral ko atraxale sëggi xalaat ka torfatil ayni comme xefa xeppi rek sama xaal topp mu ne wa doonakum jàpp leen gaa yi baytay ne aaxaray ni yeneen ñaari bayti ngi ni xalaat na yeneen ñaar rek wa ansada mu jooroo nee na wa aqbalat yow ma jaddal baynu fi xolalin soodin taaddu banaana naadimil xasiri wa aqbalat jublu si na moom ndaw si ba may tàggu di ñibbi yow ma jadd ka ba nga xam ne metti na tar na albaynu teqali koo neexul fii xolalin mi ngi sol ay yére soodin yu ñuul jigéen bu xees bu weex bu solee yëre yu ñuul day rafet naka noonu jigéen bu ñuul bu solee yëre yu weex day rafet jigéen bu xees bu solee yëre yu ñuul day rafet mais jigéen bu ñuul bu solee yëre yu weex day gën a rafet te ndaw si yëre yu ñuul la soloon parce que moom dafa xees te addu muy mat banaana naadimi baaraame aji rëccu alxasari ku complexe jigéen xale ñooñu yem buñ jaaxlee rek dañuy yëy seen baaraam yi man dama jékki-jékki rek fa laa jékki-jékki fañ laylun benn guddi ma xool xanaa man damay bëgg a jommi ndeke kawar ndaw si ma tiim di ma tàggu si moo ñuul kum guddi kawar gi ala subin mi ngi tiim benn suba ma xool ndeke du suba kanam leeraayu kanam gi la axallahuma yëkkati woon leen xosun benn banqaasu garab ma xool ndeke loosu ndaw si moo ne cóoleet comme banqaasu garab wa dar sa mu mat al bilawra ay banti waax ma xool ndeke du banti waax baaram ndaw si mu gudd comme banti waax bi duróor yi ci or blanc la ko doon matt ndeke bëñ yi moo weex comme or blanc fa xéena isin nag ba li amee jamono bi istisna daal yëkkati alxamu gaa yi xiimatuhu njëgam ñu ne kii jar na lu ne wastaxzaro ñu bari lu diimatahu waameem ñu ne kii xam-xam bi bari na comme waamee wa ajmaloo ñu rafetlu xisratoo ànd ak moom ku jara àndala ngi nii wa jammaloo ñu rafetal xisratoo deram ñu ne kii kenn yàq deram li mu wax moo ko xam kii xam-xamam la yàlla ko jox xaala daal di wax al muxbiru ki solo bi haasihi l hikayati nettali bi te mooy Xaaris ibn Hamaam nee na falama raaytu ba ma gisee te lëhu ba jasawati takk-takk nganjam ya leeraay bi wata alluxa jalwatihi ak melxiti leel ji ama antu la mammale bàyyi ko mu daw ba doyal bu doon naaru góor anasar sama settantal fii tawassumihi ci seetlu ko ma seetlu waa ji wa saratuma daal di libéré atafa sans pitupét bàyyi ko mu xool ba doyal fii misimihi ci melokaano waa ji ci melokaanam bi fa idan ndakante huwa seyxunaa la sunu sëriñ boobee Abu Zayd as-Saroji waxat axmar fekk léegi am na weer lay loxoo guddeem ak dajoo ji bu lëndëmoon day tegtale bee jaaw fa xënatuma ndokkeel naf si sama bopp bi ma war di ca palaasam ma rek dama sukk ci kanamam wa te dortuma gaawantu istilaam yedi fon loxoom ko yaakaar ci moom barke am nga dura fon loxoom waxuta loxoom maa ne ko man lazi ana lan axaala moo soppi moo changé si fate ko sa melokaan wi xataa jéxiltu ba ma réere maarifata xamati yaay kan waaye sin ana lan saye ba moo bejjaawal lixieta ko sa sikkim bi xataa ankartu ba may jaawale xilieta ko sa jëmu ji rek fa an sa amu commencé yàqul di ma wax ne mu ne ma waqu sawaibi sayeb wa dahru bi naasi xullab waqu sawaibi tabbi xew-xewu jamono yi tolof yi say ba ñooma bejaawloo dañuy bejaawal nit wa dahru jamono xullabun changé kat la day changé bi naasi nit ñi du la bàyyi ci melokaat ba nga doon dund in daana bu toroxloo bu fekkee dafa toroxlul li sax sin benn waay yow man bés bañ xanaa kii jamono da ko ragal fa yett xalab dana ko not fi xadin ëllëg
nekk xanaa du woon waayam kon nag falaa tas bul am confiance bi wami nin ci ak xuuy min barx yi bu jóge ci melaxu jamono aram mooy wax ak jamono ci majaas foofu moom nee na melaxu jamono xulubun warkat la daan kamaj bàyyi la ci lënam gi wasbir ida huwa adra bikal xutaba wa alab fama ala tibri aarun fi naari xiina yuqallab mu ne ma wasbir na nga muñ ida huwa bu fekkee ne moom jamono adra xiirtal na alxutaba mbamb yi gravité yi bi ko ci sa kaw wa àll ba mu kompalooloo leen ñu songandoo la muñal fama aarun amul benn gàcce ala tibri bu dal wurus kañ xiina yuqallabu bañ koy wëlbati fi naar ci safara ba yow nga ñëw naan wurus gàcce gi ko dal te yàlla bu ma dal ñu ne ko lan la man damaa fekk tëgg ba teg ko ci marmet bi widdi gaz bi ba mu sus di ko lakk di ko togg di ko lakk di wut sax ndox di ko lakk xam nga la njëkk laaj mbaa àtte woo ko mbaa àtte woo ko bul ko àtte de bàyyi ko tëgg ba bàyyi ko bisu cee ba mu tàggoog moom fu mu war a jaar moom bu dugal ko ci vitrine ba wallaay boo ko yàqaloon musiba dal la doomu aadama noonu la tolof yeeg nattu yeeg coono yeeg te muy ngay wut lu baax yàqalu la dara xaar ba ci cëppaandaw ji ci kàttanu yàlla léppay baax insha allah bul daw bul daay su ba naxa de topp mu daal di buur mu faari xan mu teqali koog maaw de xoo palaasam ba dem wa mustasxiban mu yóbbaale alxuluba xolu gaa yëpp maahu ànd ak moom